xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Audit des finances publiques Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na wax ni daal dinañu situer tous les responsabilités maanaam daal ñi nga xam ne ñoo laal ci boobule mbir ñëpp nañ leen teg ci yoon. ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. ginnaaw bu mu jógee ci Addis Abeba le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay yëkkati kàddu ci RTS1 ngir daal di wax ci mbirum rapport Cour des comptes bu doy waar bii doon wax ci gestion des finances publiques du Sénégal entre 2019 ba mars 2024. ci constat yu doy waar yooyu nga xam ni daal nañ koy def moom mi nekk njiitu réew bu Sénégal ñu ngi wane daal ak bëggam indiwaat li nga xam ne moo di transparence ak li nga xam ni moo di dëgg ci gestion état bi. mu nekk ab bilan financier bu doy waar rapport bi ñu daal koy publier jeudi bi ñu génn daal di koy dressé ci table mu nekk nag ab rapport boo xam ne rapport bu doy waar la ñu koy wax ci mbirum finance publique di Sénégal. loolu nag daal di wane ay bor yu bari yoo xam ne Sénégal daal na koy amle ak gestion bu bon boo xam dañ koo jaarale ci suñu ay ressources le chef d'état nag daal dinay wax ni mbir mi daal dafay wane nag daal loo xam ni dañoo soxla ab changement bu am solo lool. ba tey sax moom mi muy wax ni daal li nga xam ne rek mooy résultat yooyu daal dafay wane nag ay manquement yu doy waar lool muy nag daal li ñu am ci ay bor dafa kawe lool daal ay bor yu bëree bëri la ñu am ba loolu sax daal dafay freiner suñu ay ambition yu bëree bëri. mën nag daal kon gouvernement bi dañoo dond nag ab situation bu metti lool mu nekk ab situation financière mun nag daal te fonds yi ñu am nag ay fonds la yoo xam ni maanaam yu matul la ngir relancer li nga xam ne moo di économie Sénégal. mun nag bor bi ñu am tamit bor la yu bari lool te ressources financières yi ñu am tamit daal lu néew la waaye nag loolu lépp daal teewul am nañ ay ambition yu mag ngir réewum Sénégal. ba tey moom mi kon di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na nag daal ak défi yooyu yëpp daal Sénégal dañoo war a redoubler li nga xam ne moo di effort yi ngir indi ay solution yu concret maanaam daal indi ay solution yoo xam ni yu am solo lay doon loolu daal la wax nag ànd ci ak détermination bu ma sëkk. mu ne bu doon tey ji daal benn engagement rek la ñu am loolu yi dañ koy multiplier par 10 maanaam daal bu doon benn engagement rek la ñu am loolu moom dañ koy yokk ak suñu fukki loxo ak juróom maanaam dañ koy multiplier par fukk par 10 maanaam mu ne nag daal dañoo war a trouver ay solution maanaam daa wut ay saafara yoo xam ni yu durable lay doon maanaam yu mën a yàgg ngir génnee suñ réew mi ci juute yi nga xam ne nekk na ci moom mii nag daal mi ngi insister bu baax a baax nag ngir ñu daal ci jug ci nu mu gën a gaawee ngir nag daal indiwaat li nga xam ni moo di droit waaye daal di joxaat confiance ñi nga xam ni ñoo di sénégalais ba tey kon moom njiitum réew bu Sénégal mii daal mi ngi saax ni kon daal képp koo xam ne nag dinañ jéem a situer li nga xam ne moo di les responsabilités ñoom ñu nag daal kon dinañ leen jéem a situer ba képp koo xam ne rek laale nga ci ñu daal lay mën a jaar la ci aw yoon bu ko defee loolu daal ñu daal di mën a garanti session yoo xam ni session yu jaar yoon lay doon ba pare tamit nekk lu rigoureuse ñeel suñu ay ressources publiques. ci loolu yi ci la ñuy des ba tey état dina jël ay mesures ay réformes majeures maanaam ay réformes yu mag loolu yi bokk na ci wàññi salaire yi Mamadou Al Amin Lo moom moo ko xamle situation économique bi réew mi toll le secrétaire du gouvernement moom mi daan nay annoncé ay réformes yu bëree bëri loolu yi bokk na ci wàññi salaire yi Mamadou Al Amin Lo ministre secrétaire général du gouvernement moom mii dañ ko invité woon ci émission bii di point de vue ci RTS1 dimanche. ci entretien bi mu doon amal nag daal nee na daan nay wax ci ay sujets yu bëree bëri ci ay sujets yoo xam ne si d'actualité la waaye nag daal comme ni ngeen ko gisee fan yi ñu génn situation sociale économique du pays bii daal rapport Cour des comptes bi bokk na ci mbir yi nga xam ne nag moom la nit ñi di gën doon bàyyi xel moom mi daan na ci wax daal di wax sax ci ñi nga xam ne moo di les défis budgétaires du pays am lu daal nay assuré que ni situation économique bi daal mën nañ ko redresser fii ak ñaari at rek maanaam 24 mois bu fekkee nag acteurs yëpp daal daan nañu nangu posture yu rigueur ak discipline financière bi nga xam ne bëgg nañ koo tëral. ba tey mu daal di wax ci loolu nag daal ci cadre vision Sénégal 2050 rawatina li nga xam ne mooy premier plan quinquennal bi dinañ ci jël ay réformes yu doy waar ngir daal di wàññi train de vie de l'État drastiquement maanaam daal di koy wàññi bu baax a baax loolu li daan na koy wax. ba tey tamit daan nañuy wax ci mbirum subvention yi neen nag daal il faut ñu waxante dëgg toog ci benn table waxante dëgg ndax subvention yi daal ci mbirum courant bi ak carburant bi ñëpp ñoo ciy profité te nag dañoo war a fexe ba daal
fexe ñi nga xam ni ñoom ñoo ko soxla rek ñu ciy jëfandikoo maanaam daal ñi nga xam ne ay néew di doon lañ seen loxo jotul seen ginnaaw ñooñu rek lañu war a fexe ba ñu am ay subvention mu ne nag daal loolu lii buñ ko defee bokk na ci li nga xam ni jàpp na ni dina tax daal réew mi daal di delluwaat ci jàmm. mun nag daal loolu yi sax maanaam dañ ko war a def te loolu yi mooy dëgg mun nag daal buñ ko deful du dem te mbir mi itam buñ ko def loo xam daal tabu la maanaam daal loo xam dañ naan duñ ko waxtaanee yu ni mel mun daal nañ ko waxtaanee ñu def lu ni mel. Abdoul Mbaye nee na moom mii daal gisul ni am nañ beneen yoon buñ mën a jaar lu dul ñu wàññi dundu état bi. Abdoul Mbaye nekkoon premier ministre jamono yu Macky Sall daal dina ñëwaat ci situation réew mi ginnaaw bi nga xamee ni président Bassirou Diomaye Faye daal dina def ab déclaration ci rapport bi Cour des comptes daal di publier ginnaaw ba mu jugee ci Addis Abeba ci Éthiopie moom mii di doomu Kéba Mbaye nee na daal amul nag beneen yoon bu Sénégal mën a jaar lu dul ñu daal di wàññi li nga xam ne moo di dundu état bi. mun nag daal mbir mi moom saafara si nekkul ci continuité bi de maanaam Macky Sall continué woon ak keneen continué ko àndoon ci moom mu ni déedéet loolu de solution bi de bindoon naa ko depuis le 21 avril 2024 waaye nag loolu yi daal ay saaga laaj gis ak ay mbir yu ni mel mun nag daal il faut ñu am li nga xam ne moo di pédagogie ci te génne ay menaces ak yu ni mel daal di joxe exemple daan le chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax daan daal dañoo am ay bor yoo xam ni bor yu bari la te lu ñuy am néew lool te ñu am nag ay ambition yu mag a mag te nag ñu bëgg a trouver li nga xam ni moo di ay solution maanaam bëgg am ay pexe ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la Sénégal di dund mun nag daal jafe-jafe yooyu sax dinañ ko soppi def ko ay opportunité maa ngi sàkku rek ci sénégalais yi ñu daal di ñuy wóolu ndax jafe-jafe yooyu daal jafe-jafe la yoo xam ne jafe-jafe yu am la waaye nag dinañ ko soppi def ko li nga xam ne moo di ay opportunité loolu yi la bind ci page Facebook am waaye nag moom mi daal jàpp na ne ba tey dañoo war a jaay avion présidentiel bi ngir loolu lii daal mu nekk mbir mu symbolique waaye tamit daal ñu wóor ñu woon a xaar rek ba def lu mat fukki weer ngir nag doog a jublu ci yooyu lay mbir. ba tey dañu ñëw ci beneen xibaar ca Sicap Ridis ak nit gu ñu fa fekk mu daal di ñàkk bakkanam ginnaaw boo xam ne ni dañ ko daal di pendre daal ci ab chantier wala moom mu pendre boppam rek. koo xam ne ay atam ñu ngi toll ci fanweer la ñu fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci bu ñu yeewoo ci ab buum ca Sicap loolu mi ngi am dimanche ci ab chantier bu nekk ci Sicap Ridis ci côté BRT bi ca Grand Dakar. L'Observateur mi joxe information bi daal nee na victime mi ngi tudd Samba Mamadou Ba dëkkoon ci Windu Noti ci village bu nekk ci région de Matam moom mi ab jaaykatu daal la woon dëkkoon ci quartier boo xam ni foofu yi la ñu fekk ab néewam. mu ni nag daal ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam amul woon soxna amul woon doom waaye tamit daal amul woon dara loo xam ni ay métti la yu mu doon wax wala sax ab feebar boo xam ne feebaru xel la loolu li la journal bi daal di xamle loolu nag daal nee na ab témoin boo xam ne moo dëkk ci quartier bi moo daal di xamle lu ni mel te ne kooku ak Samba Mamadou Ba boobu daal ñoo bokk ab village bu ñu jugee 11 corps maanaam fukki néew ak benn yoo xam ne kenn identifié wu ko lañu moo nekk ca hôpital bu Morgo Dalal Jàmm maam ca Morgo bu hôpital Dalal Jàmm ca Géejawaay loolu yi nag def na ay weer maanaam daal fukki corps yoo xam ne kenn identifié wu leen ñoo nekk ca Morgo bu hôpital Dalal Jàmm de Géejawaay depuis des mois loolu di xibaar boo xam ne Libération moom moo ko xamle du wax ne daal direction bi nag ñu ngi lancé ab appel kon ngir nee na sax daal ñoom ñi daal bañ ñu sax kon daal di denc yooyu lay néew di leen jox dig daje ba beneen incha allah ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf.